yow waaw man ragal laa ñu mu am problème loolu moom du ma ci commenté man ragal laa ñëpp père kii moo doon yow mi yaa parewul yow jour si lu mu bëgg ma wuyu ko si te si moom lay métti. lan la yow lan nga indi. waaye kii dama koy duma dama koy daan lu ma wax du ma si dellu ginnaaw. moo daan dama koy duma dama koy daan. moo daan anta xale bi fawul de. xale bi yëkkati sa micro bi. xale bi ne da lay duma daan la. waaye kii man xoola du ma fi nekk sax di wax ak moom ay wax ju bari. ay damay duma da nga ko non xeebuma ko champion la ndaanaan la. lu xew mais fi mu toll lu ñu fi wax rek waxaat lay doon. xam nga li ma lay expliquer billahi garaaw am problème. nan ñaan yàlla mais du am problème kay. du am problème ndax boo nekkee nit fii waroo fi wax dara ndax yow da ngaa wax ba Sénégal njaay yëpp di la déglu nga ñëw delloo avance bi. yow ban avance laa delloo. yow ban avance nga delloo yow. ñu war a bëre yow pour bëre. yow avance boobu yow yow man mënoo ma tardel lu yàlla bind sama jëbi bind na ko si ba pare. xamala laa bëgg bu la neexee nga dem ba 2030. yow xamala la war a am si làmb dama koy am. moo yow bàyyil sa xel mi ngay fo yow boo xamul règlement làmb wala xamoo làmb da ngay dem ñu jàngal la règlement Modou Anta mi dama yow mari lañ xam ne du bëre si barki maam Serap Fall jour lay yëpp amul sens ay du bëri si daa doon dawal combat bi signé naa ko bëri yaa ngi mer de Fall bul mer waay bul waxee xol dama ne man jéem lan laa la jaxaseeg dëkk bi maa la ëpp moral fuuf du ma la dépassé dinañ wax ba suba ngay bopp xar man dama laa dépassé man fii nii may xëy dama laa dépassé jërëjëf ñaari champion tàccu leen ma ñaari champion yi Modou Anta ak Prince tàccu leen ma ñaari champion yi combat bi le 4 mai lay doon ñoom ñaar ku ci nekk amoo xas-xas loo nga sa morom waaw léegi maa ngi ñëwaat léegi ci yéen seen micro génnul dégguñu leen seen micro génnul Prince wàcce sa micro Abdoulaat xale yi yaakaar naa ne bis bi niñ koy waajalee ñoom ñaar am na solo lool. waaw xam nga dañuy jóge ci bés. waroon dem ba war a bëri la 4 passé ñun li ñu bëggoon mooy jëloon Prince waaw Modou xaaral dañu bëggoon jël Prince. ma bàyyi leen ñoom ñaar ak Modou Anta. dañuy dugal leen ci combat Lac de Guiers Ada Fass. bi ñu demee ba ci. waaw bi ñu ma ne ko bi voilà bu leen sax dund. bi ñu demee ñoom ba dernier journée. comme des ay quelques jours lañ tëj bu leen neexee lu leen bi ñu demee ba quelques jours. Modou Anta xam la ni moom parewul pour bëri la 4. Prince loolu lay réclamer. parce que loolu mooy li muy demandé parce que dañu waroon bëri ñoom ñaar la 4 passé. waaw. loolu la koy bëgg a xamal ni ko mënoo ma tardel ak yu mel noonu. mais lan moo taxoon le 4 bi passé lu tax combat ba am. xam nga la 4 li ko andi. mooy ñun dañu anticiper muy Lac de Guiers di Ada Fass. mbëri fa nekkoon yëpp ku mu neexoon. nga anticiper nga ni mënuma bëri la 4. parce que bi ñuy àjjee làmb ji. ministre bi lettre bi di ñëw. fekk na amatuñu woon temps bu ñu leen xaaroon làmb du am. mais Gaston Production ci moralam ak courage am. moo anticiper pour jël date pour dem tëggi le 4 avril. mais du woon force ci promoteur bi. su neexoon Lac de Guiers li Modou Anta def mu def ko. su neexoon Ada mu def ko. su neexoon Prince mu def ko. mais bi loolu amee ba ñu toog ba dernière minute ci la manager Modou Anta ni ñoom mënuñu bëre. ci date boobu. loolu nag Gaston Production mënu ci dara. dëgg la liggéey mën mooy comme régulariser amul. pexe amu ci. mais ñun aussi ci professionnalisme Gaston Production. ñu ni CNG président Malick Ngom comme nekk léegi pare nañu li Modou Anta pare na li ñu mën a def mooy ñun tam lan lañ mën a am ci lañ tombeek datu la 4 bii ñu jëm. Youssou Ndour moo waroon tëgg le 3 mai. effectivement foofu ci arène nationale. date bi yàlla dogal dimanche bi matériel lañ doon xalaat du génn. léegi nag bi yàlla dogalee Youssou Ndour nag ñu ni soirée bi dootul mën a am foofu. tombeek ñun ci même jour bi. ñu waxtaan ci ak président Malick mu daat ñuy jox date bi loolu moo waral. ñun tam aussi pour yàlla bu bëggee defar rek. effectivement situation bi noonu la décanté woo. ne kon sinon combat bi mënoon dem ba juillet. ñoom mënoon nañ dem ba fin saison door a bëri muy moo presque am Modou Anta. donc kon su yàlla dimbalee ñu sutura yàlla ñëw. président Malick ñu ngi ko ciy félicité. ci date boobu mu jox Gaston Production. tombé ñu jël ko ñu mën ci organiser pour mu ñëw. mais yooyu yëpp rek li may wax mooy toujours. mbër ak morom ci. après lamb Ada wax na ko lay. waay bu jeexee jeex mu war a rafet. waaw dafa war a c'est-à-dire que bu ëllëgee. même su nekkee moom laay wax. ñun amuñ ci problème Gaston Production. dëgg la mais Modou man mi jot naa ko ñu waxtaan. ba mu xamal ma ni moom bëggoon na bëri ci date bi. ndeysaan ba ñu waxtaan ci. mais pour man waxuma ñun Gaston Production organisé. mais mbër ak mbër su ëllëgee su lu mel noonu amee ku mel ni Modou mi am na expérience su parewul pour bëre. na teel a wax ne bëreewuma. effectivement
muy la am solo xam nga tax ma ko. du pour dara am na expérience. na teel a wax ni man parewul pour bëre. muy la am parce que dina tax ëllëg. beneen mbër ba du compliqué parce que ñun côté presse mi ak ñu ci bari. dañu jàpp ne Gaston Production dafa jël combat ba génne ko pour def leneen. or que ñun nekkuñu sax ci presse yi. non wala ku dul presse xaar rek. pour jël kenn di ko yóbbu amuñu xoj bi waaw xoj nañu mais temps bi moom xoj. waaw day leeral dafa am solo. ci gaaw la ñun amuñu boobu temps wu jël benn mbër génne ko pour beneen date kii bi mu ñëwee di bëri si ànd ak ñun. ñu tëgg ko dañ ko tëgg boole ko ak Oligans. mu pare ñu jël ko jox ko Jokkel. ñu pare Modou Anta mi tam bu ko neexoon lu bëre ak moom. mais biñ ko seetee Modou Anta am na keneen kuñ ko proposé mais Modou Anta moo ni combat bii li ma seq Gaston bii lay bëre. loolu bu wax ay qualité yoo xam ni. loolu des fois nit communiquer ci lu mu xamul. dëgg la am na yoo xam ne doo ko mën a wax ci suñu biir la rek mais daal yàlla defal na leen sutura. waaw yàlla leen yàlla may wér la kat ngeen bëre ku ci nekk seet leneen ci barke mi ngi noonu Lac de Guiers joxal ma sa micro Katerina. waaw non foofu noonu bëgg naa fee foofu noonu tamit bëgg naa fee leeral. waaw xam nga li may expliqué ndax keroog maa ngi koy wax Modou Anta. daa am détail yoo xamante ni bu ma soñoon duñ ci dugg. xama ndax Makan sama frère la. Abdoulahat sama frère la. mais tey am na noo xamante ni tamit buñ ko waxee day mel ni tamit man damaa toog ba ci jour bi ma ne combat bi du ma ko bëree. te ku ne xam na ne làmb doxewut noonu. déedéet xam nga déplix bi waroon a am lan moo tax amul. déplix boobu noonu am jour bi ñu ko waroon a am te avant jour boobu noonu xamoon na ni sama ménagère xama non man waxuma ak yow de. non lii mbër dañuy leeral lii nekkul ci ay lii bokkul ci signature bi quoi lii leneen la dañuy leeral rek non dañuy leeral du pour yow garaawul bu la intéressé amul problème xam nga li ma leen expliqué comprendre nga lu jiitu une semaine sama ménagère xam leen na loolu quoi moo tax ma ne lii ay détails la yoo xam te ne bëgguma woon ñu dugg ci mais tamit buñ taxawee tamit am côté buñ waxee tamit day mel ne tamit combat man dañoo bàyyi ba ni jour bi la yow gis nga sa yi ngay def laa bëgg nga ko yow mboo dee da ngay xotte man maa la gën a xotteeku fuuf sànq ba léegi maa ngi tawal ay affaire fair play ndax li père ñëw fii expliqué ngay doflu gis nga boo fi nekkee di teng-tenglu maa la gën a teg maa la gën a yàqu saar wi ngay non bu leen yàq signature bi nag fils xoolal bu leen wuy ma non waaw toog leen voilà c'est bon c'est nekk génn ok jërëjëf Prince demal nga toog Prince toogal Prince non Prince waa kay toog fils toogal Modou toogal non heure bi dafa jot dimbali leen ma rek ngir yàlla dimbali maa la ko ñaan jërëjëf Assane jërëjëf Mbassa jërëjëf waaw noonu la lamb noonu la Katerina yaa ngi sa micro ñuy tàngal tuuti Katerina une minute rek lan ngay wax yaay sponsor yaa fi toog yaa jàppale gaay lan ngay wax acca waaw acca waaw mais nii la acca Katerina ñëwal gaaw duñu xeex gaay jàpp leen ci waay s'il vous plaît s'il vous plaît gars yi. sama mbokk Baye Fall nga nag Modou Anta Baye Fall nga Baye Fall du defee nii. kaay toog waaye yow tamit. du yàgg ñee bismillah kat lay yow la ak Prince toog leen. Katerina ñëwal gaaw waxtu bi daf ma xoj. waaw dëgg la waxtu xot nañu. gaaw ñëwal. waaye xam nga foog nga def ndànk. cuun toogal acca Katerina acca. waaw ma ni waxtu bi xoj nañu. waaye foog ñu def ndànk. ayca ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi. waa Père tee ñoo bàyyi boog. jeex na boog ñi ngi lay dégg waxal yow la ñuy déglu waxal. waa maa ngi nuyu képp koo xamante yaa ngi fi. ma damaa foogoon ne bu ñu reprendre te làmb xel yi dina yeewu